Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk ñu top nañu bàyyi xel ala kulli halin ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci top ñu top ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu defal ñu àdduna ak alaxira ala kulli halin seen jotaay asrar ki leen ko defal seen mbokk Serigne Mamoud Sylla def asrar tay nañu indi leen secret bu mag muy secret bayra piir képp ko xam ne bëgg na bayra na def secret bii may bëgg a wax inshallah ko def da nga am bayra da nga am mbooloo nit ñi leen la jublu inshallah taala muy secret ba am solo nag boo xam ne ab sirru la rek bu nëbb balaa loolu nag may ñaan mboolem ñi nga xam ne gan nañ ci jotaay bi ñu abonné ci seen bii di Firdawsi Asrar su ko defee liñ bi dugal ci xam-xam rek luñ ci soxla man koo jot insha allahu taala sirru bi nag mi ngi ko joxe ci aaya bii di inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha aaya bi di aaya bu barkeel allahu akbar xam nga mbokk yi ñu bari ñu ngi dégg sirru safason ci aaya bi la génn waaw donte nag ngeen néew na ngeen dégg ko waxtaane safasun mi inna ja'alna ma ala zinatan laha boo ko wàccee safasun la lay jox aaya bi moo jàpp 787 waxuma la waaye xam gi ma leen ko xamal rek war ngeen cee sant am na ñoo xam ne duñ ko wax mukk am na ñoo xam ne léegi da ngay dégg ñu naan te aaya ba jàpp 787 ko xamante alquran te bayra waaye aaya ba nag moo nekk nii ko xool poids mystique bi 787 la lay jox moo toll ak safasun insha allahu taala kon dañ leen leer aaya bi leer leen jëfandikoo bi ndax inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha loolu donc kay dafa doy sëkk déglu ko rek dafa doy sëkk ci xam ne lii bayra la allahu akbar nga xam ne aaya am na beneen aaya boo koy booleel la ilaha illallah bayra boobu moo gën a garaaw sax dana ci mën a ñëw allahu akbar waaye bayra bu mag ngi ni insha allah kon inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha boo ko xoolee 787 la doon waaye nag danga koy bind ci adadu 256 muy nuuru li moom nuuru nga koy bind bu ko defee am na ñeent tur yàlla yoo xam ne ñoo tolloo ak safasun tolloo ak aaya bi allahu akbar xam-xam rek ngeen dégg fii allahu akbar xam-xam bu leer nañ ndax ba gëstu jotee dañoo gëstu ji woon allahu akbar kon ñu indi leen ñeent tur yàlla yooyu mooy lan jàppal allahu 66 la rahmaanu ñaata la 299 allahu akbar ci samp ba nekk ci lii samp nga xam samp place la allahu akbar boobu dinaa ko joxe après boobu de képp ku ko def sa place insha allahu taala dana bëri mbooloo dana bëri ubbeeku allahu akbar kon allahu jàppal 66 rahmaanu 299 jëlal jaamihu 114 rasaqu 308 ñeent tur yàlla yu mag yi bokk ci asmaul husna yi ñeent tur yàlla yëpp benn génn ci asmaul husna yooyu moo tolloo ak safasum allahu akbar kon ndaw adat bu barkeel muy 787 bëri ñu ko daan dégg bëri ñoo xam ñi ngi si kar safasum basmala 787 basmala tax xamun sax lan mooy njëriñ dëgg-dëgg mi ngi nii jëlal allahu akbar nga bindal allahu rahmaanu jaamiu rasaq wax na moo jàpp 787 tolloo ak safasun ci basmala nga bind ko ci adadu 256 mooy nuur ci nga koy bind insha allahu taala su ko defee ñaar yooyu mu ngi koy boole mooy nekk cangaay bi waaye da ngay werdu nag ma leeral leen werdu waaw inna ja'alna ma ala zinatan laha boo ko bindee 256 boole ko ñeent tur yàlla mi allahu rahmaanu jaamiu rasaq nga xam ne ñoo tolloo adat buñ jàpp ñoo tolloo poids mystique muy safasun ñaar yooyu ngay bind bu ci ne ci adadu nuuru nga koy bind nuuru bi firi leer muy 256 soo paree nga di ko sangoo ci diiru juróom-ñaari fan waaye boo ko sangoo yaa ngi liggéey bis bu ne yaa ngi liggéey basmala ak aaya bi ak allahu rahmaanu jaamiu rasaq waaye ni nga koy liggéey moo am solo boo koy liggéey da ngay def bismillahi rahmaani rahim 66 muy adadu allah day mel da ngay bind tur yàlla yeeg teg ne boobu defee bismillahi rahmaani rahim 66 ba pare daa def inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha 66 daal di defaat bismillahi rahmaani rahim 299 muy adadu rahman daal di defaat nag inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha 299 muy adadu rahman ba léegi ba pare nga daal di defaat bismillahi rahmaani rahim 114 mu tolloo ak jaamihu ba pare nga def inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha 114 soo paree nga daal di def bismillahi rahmaani rahim 308 mi tolloo ak rasaq allahu akbar secret pire ngi nii boo ko defee boo ko werdoo ba pare werdi inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha 308 boo pare da ngay am ci basmala ak inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha 787 mooy safasu allahu akbar boo pare nag mu des ñeent tur yàlla yi mi allahu rahmaanu jaamiu rasaq yaa ngi koy werdu ci ban adat yaa ngi koy werdu ci adat bu barkeel bii di 250 mooy adadu nuuru bi ci nga koy werdu su ko defee mbokk yi lii képp koo xam ne yaa ngi ko saxal di ko def insha allahu taala da nga am ubbeeku bu màgg màgg ci wàllu alal am na sarax nag bii nag day sirru bu màgg sarax bi ku ko soxla dag may woo ba mu wooyee nga am loo barkeloo loo lu jàpp na ci yow nga barkeloo ko ñu baax la sarax bi ndax am na xam-xam yoo xam ne kenn du ko jël rek tasaare lépp
boobaa ni mu waree amee barke sax amaana du ko amee barke incha allahu taala. kon képp koo xam ne yitteel na ko boo ko jëfandikoo nii baax na, waaye bu ma nee am sarax bi moo ëpp ci doole. képp koo xam ne mënu ko am sax bu ñu wooyee mën ñoo ñaanal rek leen ko jox sarax bi. secret bu mag nga noonu tey allahu akbar. aaya bi dinaa leen jox nag samp bi dinaa leen ko jox incha allah taala. kon ngeen xaar balaa yàgg dinaa jox samp bi incha allahu taala, wala sax ma def ci vidéo bu vidéo bi jeexee rek ñu dugal leen samp bi incha allah. di profité di wax ni mboolem koo xam ne soxla na garab ndoxum siti wala hémorroïde, garab ndox siti yaa ngi nii nga xam ne dañ koy liggéeyee ak ay garab yu bari yu wuute boole ko ay alxuraan nga xam ne day dindi ndoxum siti di dindi ngelawu seytaane waaye di dindi rab nga xam ne naan da nga koy def di dindi itam cat ak yaram yu métti bi teel képp koo jël ku ne da nga xam ne jël nga garab incha allahu taala. bu fekkee nag ñi xam dañoo am hémorroïde ak fibrome ak prostate ak tension buy yéeg wala muy wàcc yooyu bii ñuy wax buur moo baax ci moom moo nekk nii yii ñoo koy liggéey ci cabinet bi. képp koo xam ne soxla na ko bu dee néew kàttan nag bërëg doole ma ngi ne la ci cabinet bi incha allah dañ koy liggéey lu ci waay soxla daal bu ñu jokkee dinañ fexe mu am ci incha allahu taala ak fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.